بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. بوكي جلدي بوكي تانبي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقولين دي نيو دي لين زيار دي لين برحق دي نيان الشيخ محمد المنتقى الخليفة سنو برام يعجل في تبيركو أن الإيمان على الإسلام يب موكلكو ديكو نيان الكليفة الديني أكبر الجديدي أكو نيان التانبية دي نيو سيد مصطفى بوسو من خامن moo woote bis bi ci pàkk bu tedd bi di kër Serigne Touba ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy benn fan ci weeru safar. Serigne bi noo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara bu baax jaarale ci yow nuyoo kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi ak ñi nekk ci dëkk bi yëpp ñu ngi jël nuyoo bu sell ko teg sa loxo. donc jaarale bi fi nekk yëpp ñoo ngi jël nuyoo ak ziyaar di ko teg ci loxo yi jawriñ seen yu si jox jaarale leen ko ci mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu sell nuyoo bu tedd di sant yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nu may ñu fekkewaat bis bii di benn fan ci weeru safar di safarul xayr am lu ñu dëgmal lu ñuy waajal te moo di fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi di bis boo xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo joxe woon ndigal ama Talsas di 1339 la doon 1920-1921 la joxe woon ndigal ca dëkk bu ñuy wax Njaaréem wax ne bis ba ma génne woon sama kër ga ca Mbàkke Bari di fukki fan ak juróom-ñett bu dellu si waatee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la man ma ci sant la yàlla suñu borom bu ma ci sant la yàlla nag lu ma yàlla fay boo léegi lu bokk kon ndigal la loo xam ne moom bi ko joxe woon màggal la ko ay at ndax fekk na ko fi man juróom-benn at loolu sëñ Moussa nag Njaaréem la jëkk a màggale ci Talsas la àggale fii la ñu Bamba jommale ci Bamba Xaadimu Rasuul kon Talsas mooy 1339 sëñ bi joxe woon ndigal nu mu gàll ñu nag ñaanu Serigne Touba ak gërëm di ko gërëm loola tax waxuñu fukki fan ak juróom-ñett waaye fu weer wi teroo taalibe yépp jóg di waajal bis boobu di waajal si jàng Alxuraan ak jàng xasida ak berne di séntu la bis bi ci kanam ndax jëmmi weer wi ci boppam moom la Sëñ Tuubaa jëkk a defal ngëneel muy weeru safar bu dee ci wolof moom la ñuy wax diggu gàmmu weer wi kenn dawul ci dëkk kenn dawul ci takku sëy kenn dawul ci daloo kenn dawul ci sanc kenn dawul ci tàmbali dara dañ ko gaafaloon bi sëñ bi jëmee nag léegi weer yi moo tax ñu tudd safarul xayr léegi nga xam ne lu waay di tàmbali rek lu waay bëgg yegg rek lu weer wi daan bañ daal bi sëñ bi jëmee weer wi du mën a ko léegi xam weer wi rek mën nañ ci xam ne ñàkk moromu sëñ Tuubaa weer bi boo xamoon liñ gaafee woon weer aw jiggi moom ko masala duñ ko laala deesu ci dëtt deesu ci tàmbali dara deesu ci sanc
yaakaar naa mooy bu ne da nga dégg sama kër gi ci safar gi laa koy sant wala soxna si ci safar bi lay agsi kon yim doon bañ li sëñ bi ñëwee loolu dañ na kon li sëñ Tuubaa doon wax ne sama tonewu ci liggéey bi ma doon liggéey yonent bi fekk na te weer wu teew wu ne di tàmbali ci Muharram wu tam xarit ba weer wi del si waat sëñ Tuubaa ne la weer wu teew yàlla doon ci sama bitti ba ba ñuy ñëw na ci yow sax rabaaxiya fi ixdaami xayri wara bada kon leer na wa fi kulli shahrin zaydu ribhin wa fi shafar zaydu ribh bénéfice bi multiplié lay doon te màggal bi di tax mu rëy mooy bi yàlla di fay Sëriñ Tuubaa xam nga bi mu koy natt ni mu ko doon nattoolee bi mu koy fay doon ko fay fukki fan ak juróom-ñett ci safar fu mu mës a fekk Sëriñ Tuubaa bu natt bi doon téeméer du téeméer plus téeméer mais téeméer multiplié téeméer bu nekk dañ koy dugal bi ko yàlla di fay fi ne milliard bi ko fay daaw ci màggal bi yool bi du doon ñaari milliard waaye milliard multiplié par milliard moo tax fi ne ba ca ëllëg yool bi yàlla fay Sëñ Tuubaa kenn mënu ko natt Sëñ Tuubaa ne la yàlla dig na ma pay ko bu yomal xëyaamee des koy jóor waaye mu ngi su ko bees وعندنا أن بلا ميزان مسجندهم بشرهم ميزان كل يلا يسأل لي بكي الله يسير توالي يلا فايسين دمار تلو تامل في جابنا لو تأخذ من سين توال تيجي بقول في كمان يوم يات تلا جن نون تأب دكتور باكي باي نجاوتهم باي تالبهم باي كرم غير لدي رسول الله خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر صفر خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار أفضل البشر كل الذي قال لك مقام جميل mu def ko diiru juróom-ñaareel yoo xam ne dafa boole di dànkoonte bi gën a taw te gën a metti jaxasoo ñu gën a bon ci ak coxor akuk noonoo ak jëli fitna ak tiis di teg ci kawam lu xel mën a jàpp ak lu xel mënta jàpp ñu di ko teg sëriñ bi waaye wala mu yàlla tafit ila ghayri rabbi azim ya'budullah la yushriku bihi shay'an lu mbir diis diis lu mu dëgër dëgër teg ci kawam Sëriñ Tuubaa mës a gëstu ku dul yàlla mës a jaamu ku dul yàlla mustatar ba mu woo ku dul yàlla rasulullah yi mu gën a fonk musta jaawale place rasulullah ak yàlla saa yu ko masaa di kañ yaa man bi am daaxihi ta'tini al bashar yaa Mustafa yaa rasulullah yaa bashar te kat yaa man bi am daaxihi ta'tini al bashar yow mi nga xam ne tàgg gi ma lay tàgg ci la ma mbégte mi ngay bëgg lépp di bàyyi ko di ñëw yaay Mustafa kan tànn yaay rasulullah yi kenn yónni waaye yaa bashar nag yow moom mi def na kon gis nga ne mësta des ku dul yàlla borom subhanahu wa taala di jox yitte nag ak a sellal ci ajoom ci yàlla ak luy déggalal ak ubudiyaam ak luy saxal rububiyya suñu borom waxtu rek mu ne ca di woote jëme ci tawxiid di yéeg na ca maqaamaatul yaqiiniyya ya gën a rëy te gën a bay bil ibaadati wal xidma wal firaar ila Allah la amsal bi ixwaanihi wa maqaamaatihi ila qimamiha min al haqiqa loolu tax mu doon yéeg ni nit ñi di yéeg ci par escalier par étape la Sëñ Tuubaa doon yéeg ci maqaamay buur yàlla yi ci maqaamay suñu borom yi yoo tàmbali tawbatu nasuh muy tuub sell bu rekki ko ci lépp ilayka qad tubtu min qawli wa min amali wa min jamii alladi qad kuntu axtaaru nga xam ne ak tawbatu nasuh di tuub bu sell bu leer
bii dox di jëmale ci boromam ci lépp lu mu wax lu mu xalam lu mu tànn lu xel nekk lu mu bëgg lépp mu jégaloo ko boromam. wa sabru wa shukru boole muñ ba egg ca day gëlu ka dàq muñ xam nga ne mën na muñ Sëñ Tuubaa moo tax te biir gële ko takk rek dara yonent yàlla Ayyuba ma nga xam ne ni'mal abdu innahu awwaab mën a muñ gëm noonu muñ yonent yàlla Ayyuba muñ boobu la Sëñ Tuubaa doon muñ cant mu dàq sant ba ci géej gi ci Mayumba wala ba ci téere boobu tudd Lisaawu Shakur al-Atuuf ci la ko yàlla mayee ajru shaakiriina wa saabiriin mboolem pay way cant yi ak way muñ yi fañu ca yam ca kaw la Sëñ Tuubaa nekk ba yàlla fere ko ma ne muñ ak ma sant te Sëñ Tuubaa nga gis mu egg ci dem ba jaay jàmbat dene cant nasaxtu bi shukri shikaayatan lahum falaa ashku lahu durri wa durri afalaa te loolu xew-xew la lu ma nekk ci kawam Mayumba juróomi at la fa Mayumba la gën a yàgg li ma biir dem fa waaye Mayumba juróomi at la fa dafa nekk bis la ba yàgg mu wax ci xel bi ne man de fii ma nekk yàgg naa fi nee na xalam bi mu xalam ne ko yàlla fayee man sotti jëmmi bi ba mu fees dell ak yu mel nga xam ne Abdoulaye ibn Salim al-Hanbali ci xasida gi doon tàgg Sëñ Tuubaa ci tukki géej gi man tey wax ne nam lun ka bis la riqaabil juuf fi amadal nee na benn melentaan bu ne toll ni coono ginnaaw sam jëmmi Sëñ Tuubaa ji ba fees dell ci xalam bi sëñ bi xalam ne yàgg na Sëñ Tuubaa ne dama tàmbali tuub ñu gën a yéeg gën a bari ma tàmbali cant yàlla yaa leen sàkk ma yabal leen ñu ñëw point maa ngi lay sax bis ni ki tey nag jàmbat jaay naa ko sama diggante yow jënd ko kett dutuma jàmbat mukk loo ma teg ñaar loolu ko yóbbu ci dayoo sax fa in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa rida wa sabr loo ma jox ma sant la gërëm la du diggu ci sant ma daa ngi jàmbat mukk moo tax cant boobu muy cant boromam dafa egg ci maqam yooyu boole ko al xawf dana ragal lépp yàlla moo tax muy dox baatu al cheikh muy cheikh defe naa mi ngi ci karamat cheikh ba Ahmadu Miski benn naar bu leen doon wax ne waaw Ahmadu Bamba ñu ne Ahmadu yàlla mu ne bi xasaani ay ñaxlu mu ne cheikh ñetti arafa koy composé achine wal yaa wal xaaf mu ne shukru ni'amillah والياء يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر والخاء خائف من مكر الله mu ne te ñett yi yëpp ci kenn la daje muy Cheikh Amadou Bamba mu ne kon Cheikh dëgg mooy Cheikh Amadou Bamba mooy kii sant yàlla dig leen wax tere bon te ragal yàlla nag ci ay pexe mag seen seen kon ku la gën a jege yàlla gën ko ragal war a jaaw ak yaakaar ko zuhlu ak dëgg wa tawakkul wa riba wakiilu ci yàlla ak gërëm loo wal mahabba ak cofeel bu dëgër ci digganteem ak yàlla ak digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa radiyallahu anhu wa ahabbahu wa gharrabahu wa jaada alayhi bil quwwati wal ma'arifati wal yaqin wal usul wa mawaahib la tatanaha loolu moo tax nag yàlla gërëm ko bëgg ko jege ko boppam may ko am nu mbiram yëpp mu màngoo ko may ko xam yàlla ak dëgg xam mbir mo ak egg ci borom bi wa mawaahib la tatanaha ak may yu dul jeex loolu moo tax waxoon na Serigne Bachir Mbacké ci Minanul Baaqil na ko bis ba ma feeñee ci àdduna ba dina xam ne ràññee mosuma fee jëf luy dolli iman ak islam ak islam damaa feeñ rek matal iman ak islam ak islam daan na ko ba ci tukki géej sëñ Bachir nee na ma ne ko masdar bii dafa tabassama ma ne ko loo ci dolli ko mu ne tàngree naan na xanaa al wusul wal ma'rifatu wal yaqin egg ci yàlla rek xam yàlla dëgg xam maanaa ya mbir yi wa mawaahibu laa tatanaha rek ak may yu dul jeex mukk sëñ Bachir nee na loolu ko sëñ Tuubaa sëñ Bachir waxaat ne wa qaala li daati yow inna sab'a siniina li naqustaha fi Congo maa daa'at sa yazharu yawma tubla as-saraa'ir sëñ Bachir nee na sëñ Tuubaa ne Mouhamadou Bachir juróom-ñaari at yi ma def ci géej gi du réer mukk dana du réer mukk dana feeñ ban bis yawma tubla as-saraa'ir lu tax day am ni maa xalaqtu rabbii fi ubudin maa xalaqtu rabbii fi ubudiyyah naxuma yàlla bi ma koy jaam waaye bi ma yàlla ay fay naxuma ci doon gi doon sama borom waaye adduna bu këru pay yow ma xiyaamee mbir ma adduna
waaye sama juróom-ñaari at yi moom bu dee yow maa xëy na fay lépp ci kon nag loo gis rek lancement bi ci war a fay ëllëg waaye yow maa xëy na loolu di fay pay yu dul jeex yooyu nag moo tax lu ci nekk moo xam ko boppam wax ne waajaban jasaau rabbi wa jasa xayroora fii ma katabtu wa jazaa dégmal na ma lu ma dégmal pay bi yàlla gi bi muy ñëw ci lu mu àndal pay bi rasulullah yàlla fay na ma rasulullah fay na ma ajrul ilahi wa jasaahul maahi qad arnayaani anil armaahi Sëñ Tuubaa nee na pay bi yàlla ak pay bi rasulullah yi woomal nañ ma wala si ay xeet ak gànnaay la ma doy mooy pay bi yow yàlla fay ak pay bi rasulullah wax nañ sama diggante yooyu wasaltu bil muxtaari bishran manaa min jihati ma saani famtanaa eggale naa ci yeneen bi mbégte yoo xam ne mbégte yooyu dox na sama diggante lépp lu may naqari xam nga Sëñ Tuubaa nee na ci feneen nafa maaliki ma saani xabla bëgg lépp lu may naqari dara ma yegg sama bët yàlla faral na loolu ak si waaye wajjaha lillahi alladi huwa ilah ma sarrani bila gururin aw bila yàlla dégg na la moom mi nga xam ne mooy kenn ki war a jaam lu may dégloo ci lu amul ay war bila gururin aw bila wala ay taxaw lii wasal al baaqi sawaban wa jasa wa xayri ajrin xaada min yi wa jasa yàlla bi aji des wamatal na ma ak pay bu ma sax waaye tànkaadu bi lil jannati laahi ujur walastu anhu xayra xajrin la abid nee na dégmal na ma àjjana pay yàlla yu dul dakk ñu jeex ma ko mallakani al malik wal malik sirran bihi saalami lil muluk yàlla moomale na ma loo xam ne muut moo xam ne ci muut moomee na ma jàmmale wuur ya ma xam ne si kaara yow dundil kabar xindi wax bi la bii ñu dundil kabar lépp loo xam ne daf may war a naqari da indi ay nëx na yàlla faral nekk waaye xabaar yéen banq yi li maa lam yakun wala yakun li siwaye bi tum Sëñ Tuubaa ne yàlla màngal na may man dong nga ko am te keneen du ko am kull na man teg na ko loolu nag moom doo sori fu la neex man bu xaaraat gis te ne yàlla jox na ko Sëñ Tuubaa te kenn na ko wala Cheikh Ibrahima Ba Marchand ba muy tàgg Sëñ Tuubaa dafa tàgg yaa ngi man xadaa mufradan bi xayri mujaalin fii kajoorin wa fii jamii al bilaad Sëñ Tuubaa dafa mujj di ko beral koo xam ne man mel afa mu ne kenn dëkk ko kenn melu bi daanaka kajoor bay am ci réew yëpp sax wa fii jamii al bilaad ci réew yëpp amu ci ku mel Sëñ Tuubaa ndax nam beroo ak am doon mu ne alhamani fil bahr musil kaafiriin maa xaadani bihi kudur shakirin te géej ga la ma yàlla yàqi wale luy gàcceel nasaraan bi wéefar yi weddi yàlla wammatal ma loo xam ne nag day jur pay bu dul jeex pay bu dul jeex ilallahi qad wajjah kulli mujahida bi dikrin wa shukrin ma talazumi na te yàlla laa jëmale sama lépp mujahida di koy jihaad te Sëñ Tuubaa moo jihaad boo xam ne ba nga ko tàmbalee ci bis bii ñu koy santee di ko santale yàlla ba bi ñu noppee gis ci saa yi tuuru fi deret kenn tuuru fi deretam faatiwu fi kenn faatu loolu fi kenn te kenn loolu liñ naan xàddanu wala dégg la lépp mokk na te dara yëngu moo Sëñ Tuubaa nee na sama jihaad jeex na bu fekkoon noonu jaay sama jaay am naa bénéfice kon nag xaj bu yow feeta appaata wax keneen la ñor waaye ñëw mu amul jihaadiyan qada wa bay'i rabia wa li siwaye kulla kalbin nabaha wala gaa yi babu nañ baw wa saatu midani la yukfiha ibaa'u namlatin sulukan fiha kala wala yudannisul muqara xawlu sawi danasi ma tataqara Sëñ Tuubaa nga ca kaw ku koy wi tax ñu ñu say gën la dem waay do xalaat wala si waaye kulla kalbin nabaha bawal nga fekkoog saw àndandoo du riir fi ko baw luñ gën a wax dara jar gën a jóg yow mi ñuy bëgg a découragé loo yaa ngi encouragé mënoon wàññi virgule te boo noppee ñu teg million ci liñ gën Sëñ Tuubaa
ngir gis ku ko mën a wàññi ci ni ko bëggee ëllëg ci saa yu 50 daal ñu doon def yow plus dañ nekk liggéey di ko jox daw di ko bëgg daal di jooy gën a sakk te ko lu ñu gën a yëngu gën a sakk ci seen tubaab kon lu ko may loola mooy la ko borom moom matal waaye fan la ko ngërëmul yàlla loolu dikkee ngërëmul yàlla loolu fan la ko dikkee ndax daa toogoon ci biir di kër ngërëm la dikk ndax daa newoon ci biir njabootam ngërëmam dikk laqad jaani fi daaqili al-asri ridaa wa li qaada rabbi muqbil al-jaysh bi niqaam ca biir armée ba fa soldat yi doon maaje xala ma yàlla joxe ngërëm ndax bu ñuy maaj buy taxawal faratee borom bu ñu nekkee réussir exercice sëñ Tuubaa ngay taxaw di kàbbar te ko Allahu akbar bu noppi bu noddee ba noppi li xam dal di julli nee na foofee ci biir kàttee la ma yàlla joxe ngërëmam wa li qaada rabbi muqbil al-jaysh bi niqaam ba noppi jëmu co waaye yàlla def ma caa wala lil nag jox ma lu gàcceel day am waaye bay te ñi wax am yàlla na naa asaara wa maa yulihi wa qamat bi daw maa ngi na sa te jëm rek li boppam mbokkum sëñ Moustapha Bousso mii sëñ Samba Fati waaw sëñ Samba Fati Bousso doomam sëñ Mour xëy xam sëñ Tuubaa moo yor sëñ Samba Fati moo yor sëñ Mour xëy daan wax ne sant naa yàlla ci yar baay yar doom sëñ Mour xëy moom sëñ Tuubaa ko ba mu ñëw mu ne ko dama laa bëgg a nekk li lenn sama diggante nasaraan bi nee na keroog sëñ Tuubaa ab cur ki la sol jiitalu dara yow wax na jur jaar nee na li ma war a def ci biir néegam nekk di ko fukki nekk ay ñett yàlla nasaraan bii rek li ma déggee mooy nee na dana ko dafa am bis nag nasaraan bi ñëw na yaa ngi seen garab yi sëñ bi ne ma ne ko waaw sëñ Modou Xew ne sëñ bi ne ko ma ne ko waaw mais mu ne ma juróom-ñaari wàll yu la fa suuf sama maama de ba yaa leen di juróom-ñetteel sëñ bi ne ko ñoom de duñu man duma ñoom te doo sama ñee duñu man duma ñoom doo sama nee na soldat bi ne ko bu fajaree waxtu 6 heures de matin bu jotee na ma fekk ci quartier nee na bi waxtu woowu di jot jëm mi soldat bi moo jël si sëñ Tuubaa nee na ba demee ci quartier ga ñu am ku ndaje bu waru fas daal di woo sëriñ bi ne ko man la Jibril alayhi salaatu wasalaam sun borom nu yabal ñun ahlu badri noom yi nasaraan yi dañ laa bëgg a yóbbu ca quartier ga bu ñuy entraînement seen entraînement felaale la seen festival yi kanal ñun ñi la yàlla jox ndigal ñu ñëw nag taxawu la yëpp amul par tubaab bi gis nga dem yi daal na seen tubaab ñii ñu xanaa yaa leen fi indi seen bi ne leen maa leen tax a nee na keroog la tubaab bi naan mbaa dooma sa fayante nguuru France doo xëy am ñoom si ngeen ni fii dañoo fayante bu nasaraan qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad na sëriñ Tuubaa si tubaab bi nag ñu delloo la te réew ma bàyyi la nga dund sa diine sa njaboot nu la neexee waaye nag dara ñuy tegal benn condition mooy dañ ñuy wax ñan ñooy sa njaboot sëriñ Tuubaa nag kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah loolu moo indi laa nasir naa kat saaramu ma xuyu lii wa xaafal idaami wa maalu ila sala wa maalu ila sala ñoo négocié moo tax boo déggee kuy wax naan tubaab bi sëñ Tuubaa dara négocié moom xamoo ci sëñ Tuubaa dara nga xamoo ci tubaab bi dara tubaab bi nga jàngee ba jàpp ne sëñ bi dara négocié moom nga gën a umpale te xamoo ci daam dara daam moom du négocié moom ki leen gën a ci xur yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara laa lastumul mumtahinuuna di leen botti di leen minimiser di leen bàyyital di leen baaxal ñoom ñoo ñëw ila nasrina assaaba ma yuli wa xaafal idaami wa maalu ila salaam ñëw négocier pour wut si jàmm seen diggante Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Tuubaa moom wutuloon ak mooy seen diggante ñaar wajjahtu kulli lil ilaahi wa rasul maa al kitaabi wajjahtu xayra rasul sama lépp yàlla ak rasul lay laa ko wax ak mbokk yi nañ delluwaat sëriñ bi bu baax nañ delluwaat sëriñ Tuubaa bu baax waa réew mi mbokk mi boo bëggee ko topp da ngay seet keneen wala nga seet keneen waaye mun pare rek yàlla rasulullah alxuraan amul ñu dina jaay dara leen ko rasulullah la ko leen bind leen ko tax kenn tëgg ko leen ko tàggee kenn tëyewu ko nii kon ko tàggee kenn tëyewu ko
tàggee na ko fu ko kenn tëggeewul tàggee ko lu ko kenn tëggeewul tàggu ko lu ko kenn tëggul ay kon nag yow dina sàmm ay mag dina jàmm ngay wéete ak man sa xëy di daw doo gis ko lépp ni te wax fu muy xëy di daw na warloon naa boobu bi ak addiyee ak toobaale wu dinaa ko jox suñu xel te doo ko tàgg tàgg bu mu nit ba sa tàgg ndax doo koy tàgg bi ab kaali sana ñeene maa ngi tàgg parce que di bes tàgg bu doon nekk ab yaay na xëy ba bay di waaw di tuuraake lay wax suñu xel jàngal ma wax yi mun naa feex di ma day ji shaafi saatal muhimu saatal bashir lahu usiru bi sa sana jàngal ma xadamaat am naa nabiyu rasul خير عبد وسيد خليل حبيب مثله ليس يعلم جل الجسم هو الذي فاق سواه من البرايا بهدى اتى بلا تبسم في عرشك المواضيع جل الذي له من الحلم ما لم يهدي جبل لا غدا في البرايا هو الصواب جل الفرح تنظر كيف يقولون فكيف تنظر خلق وخالقه ننظر بدين التقدس يا رجل التقدس لكن من الدهر ان امدح الشعراء ومن المسائل ان ابدل بالسماء wax egg ci ne tagg rasul la taxaw ci suuf naa asamaan ni mu defee noonu la tagg rasul la defee waaye man de ala man alayya wa lastu sabih lahu kullu aamin fadaya madih bu la yàlla mu jël lépp dox bay la dellu tëj ci daal nga tudd وقال حقا علينا نصر المؤمنين رمضان ديكسسي نوتاي رمضان ديكسسي 1323 تغانا نتاي ديكسسي ay bokkuñ jëlal quelque bi xool ki fi te yàlla te xasida ko kaa xam alayka rasul malak rabbi maliki kulliyati halilu كعملي وليتي رضيت بالله وبالرسول من قال في الحق وبالدين برأني إلى من الشرك ومن كل نفاق وسعادة ضمن اوكي ما من لا اله الا الله ملك ربي مالكي ملك ربي سما مالكي بما هو كل يدي سما حالي له كعملي ونيتي سما ميرو سما ديف سما يينا ديما ديف يلا ولا ما سوات مالك في يوم yàlla rasulullah sallallahu alayhi wasallam yàlla ma seetal ci bokkaale am naa fépp sama pexe yàlla ko baaraat te bu sëñ Tuubaa ne lépp ñu teel mbokk ndax lépp sëñ Tuubaa mu tàbbal ci biir boo xam ne huwa alladi lam ara ghayrahu wala arahu bi shay'in hada wa man wala kon buy war a yàlla lahu wujudu lasi qad zaadahu qidam ma'a baqa wa xayru laahi lillahi am na yu kii bi daal yëpp moo ne la yàlla ka nekk rasulullah shahidu bi anna allah rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xalq loolu mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kon sëñ bi yàlla rasulullah bu dee alquran nag sëñ Tuubaa nee na li seen maxat def jëlut moom jox Dakar mu koy wam nag noonu laa defee alquran maasikan bil kitaabi maska wamini bi yadil qaa'idil basir maay kon alquran la jàpp jël léppam dem Tuubaa رد لغير جهة القهار سوءا حواه ليل أو نهار سنتبال يلا مين أجل القهار لأجل نق دعنا لب ويلونياو مجم كنين تدور من لو أن جودي نقول لابو بيتة جودي لين لابو كيلو سنتبال يلا بيتة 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 لين لابو كيلو يلا بيتة بيتة فسمي بيتة داي سمي بيتة داي أي حبي لهم والرسول والكتاب sama umri min ada wa min atab bëgg li ma bëgg yàlla ak bëgg rasulullah ak bëgg alquran moo aar sama dund gi lépp luy waral lor ak gàcc ناديته سنين وحدي وحده ولنزل تعالى وحده ناديته سنين وحدي وحده ولنزل تعالى وحده يعني من جاي في المرمى ده يعني سنين أي وحدي من دون وحنا من دون سيدي بابي من فضل يعني كنا نجيب غريب من ذات الله تبي كنا يكون هذا بيت إن في يوسف تواب يبغى يقول القرآن
hadiisu Rasul sallallahu alayhi wa sallam day wéttalal boromam rafiqi kitaabullah wa nusra nabi wa ashaabuhu fi bahri ماذا ليسر الرسول في الكلام من قاد للقرآن أفضل الكلام سر الرسول تبي سمع من القيامة وما الأقرأ دين كلمة خير العالمين أدخل في كلكلي أسراره ودخل لقي رسول الله هو بسم الدين طابت بوك الدنيا لكن وقت نقل رجل سلب للتوحيد والفقه معه تصوف منور لنا معه لكن توحيد معه فقه ولا تصوف متى الله تعالى بالذي ما لا يراه أقرب الواجب سنجبنا يا جمهور كي غنا جيغي ديكو غيس كي غنا سوري ديكو غيس خم nga lan lay mujjé ki gëna jégé lu muy yëm tay seen tuba ka gëna sori tay seen tuba ay dama yalla wax ki gëna jégé xam ko ki gëna sori yi xam ko فرح سيد البرايا بكدم عند عداه وقفاني مصلا تبير ناريا لا بيجي رسول الله تلقي بوحنا كذا نملك بدنيا فإذا ما بيقيم بنتي بالكلام وقال الله بها خير مرات يعني لقي بيقول لقي رسول الله وأنا نمشي بالله الكلام xam ngeen ne ñu wax ay sabilillah mooy ne jeexal li xaala ahlu badri xushula am xew xam ngeen ni sëñ Tuubaa nee na yàlla moo wax ahlu badri ne leen sama jaam bii di ahlu bam daan nam ma jaam te liggéey Rasulullah noonu yii bëgg a dox diggante ak lool bis ni ki tey boole naa leen ñun moom nee na ahlu badri wax radina wa qabina nangu nañ ko gërëm nañ bis ni ki tey noo koy sañe ci lépp lu man doon yor jëmale si mu ahlu badri yaakaar naa sëñ Tuubaa ngay gis koo xam ne saa yu nasaraan bi taxawee bu ko lool ahlu badri ba muy leeral yasar li mu nox daan libar wari man xaada li ma xaaba an tulóori xaaba an tulóori nee na bañ koy tekki na ne mooy feeñu Rasulullah yi ànd ak ahlu badri keroog bañ ko laajee na ko ndax ahlu badri bi feeñoo keroog Rasulullah yi ca la bokk mu ne moo leen jiite kon loolu dana ci misaal mbir maanaam demee rabbi anillahu wa rasul wa ahlu badri wa atani suul yàlla gërëm na ma Rasulullah yi gërëm na ma ahlu badri gërëm na ma lépp lu ma doon sàkk bi ko bëgg am mu jural noonu nag mu ne darajati bilantihaay tartafi wallahu li bilantihaay yanfa sama daraja du dakk ak darajati bi xayri makrin tartafi ak darajati taxawu wala ci kon sëñ Tuubaa nee na sama daraja ci loolu pexe day yokk kenn du defal sëñ Tuubaa promotion fi ne kenn defal sëñ Tuubaa promotion du ñëpp deewandoo woon it bu nekkee fekk sëñ Tuubaa du am kenn defal ko dara ndax la nga yor ba lépp ko def nag moo la ko def kon loo ko defal ku ko ngàmbal xalima ba muy dem ku ngàmbal daal ba muy dem amul moom dong nga xam ne victoire individuelle la uniquement moom dong ko am comme ñëwee na ne sant leen yàlla bokk maa xeex woon maa gañe bàkku leen fu mu neex ma war a bàkku bi Bamba ko moom seen diwaan morom Bamba nangam loolu lépp bàkku bi la moo digle bàkku leen bàyyeelu sax bi te moo daal moo tax ku ñu wax Seexu al-Alaama Seex Sidiye dana woon inna min a'jabi hifzillah Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu tuddee ci muqaalatati liman aadahu wa kasra qawaahu min infiraadihi an ahli al-muwaati wa ma'aamalahu bi kulli qaswa wa lam turaza'a fi'lan yastahi min hikaayatiha aw kalimatin yandamu alayha qat Seex Sidiye li ma gën a yéem ci Sëñ Tuubaa ci aar bi ko yàlla aar juróom-ñaari at yi ànd ak nasaraan bi ak boobu xool gi ne ci ñoom ak bañ gi bañ Sëñ Tuubaa mosuñu koo awale fenn foo xam ne histoire dem na bay dus ko nettali kenn di ko dégg wala réccu la màggal gii ni mu déranger Sëñ Tuubaa ni mu déranger adduna bu gaa ñi xamoon ne Sëñ Tuubaa wér gi génn nañu waaye xam Sëñ Tuubaa si am amul tax riir ñi am ci adduna bi dëlëf ji kenn ne fa Tuubaa ji jiite ku mu sant nga def ku mu tere nga bàyyi dee gën a la dund ngir boo déggee ndigal tudd ak mu taxaw ku am kilifa maanaam réew mi adduna bi amul ku ci yilifa sa ñoom ni Sëñ Tuubaa yilifa ñooñu kon boo xamoon lu mën a séparé loolu def nañ ko waaye Seex Sidiye nee na li ma gën a yéem ci loolu mooy tey kenn mënta nekk lu ñaaw jëme ko Sëñ Tuubaa mu waxal ko nag waaye mu dee wax ne lu tax loolu maanaam wa maa kaana rabbul ibaadi waliyyihi wa maqdamu xayra anaami yaxsara
koo xam ne yàlla sa borom Rasulullah ngay liggéeyal doo gàtt te Sëñ Tuubaa yàlla Rasulullah rek tamit walam taltafit fi sayri xayran walam tasal tara anna dikrallah a'la wa arjah musta dellu ginnaaw mukk te xam ne li gën a kawe mooy yàlla rek mooy boobu moo tax ba ko naan bay tax ne laa tahjabu al asbaabu anhu haqiqa intaahu fi zulamatiha man taaha yarda ila jarrati al umur muslima ilman bi anna ila hijraha sayqun yaran nafa anami farida fi darbi wa dakirin allah nee Sëñ Tuubaa amul solo lu xew yàlla lay wax mu ne mooy koo xam ne bu mbir dalee ci kaw day gërëm ne yàlla Sëñ Tuubaa nee na ku ma yàlla dugal nga ko neex lu ma génne laa gërëm ci man mu ne waaye mooy koo xam ne bu la doon laaj loo gis ci moom nee na moom dafa def njëriñu nit ñi nekk farata maanaam nit ñi jariñu daa nekk farata ci Sëñ Tuubaa nga xam ne farata la jàppe nit ñi mën leen nga xam ne jikkoom dégg mooy meloo kon taalibe bi gis loolu lu ñuy xam mooy mu xam ne Sëriñ Tuubaa wàcc na la ko waroon lépp ci def na Sëriñ Tuubaa la ko waroon ci mbind bind na ko la ko waroon ci jëf jëf na ko la ko waroon ci wax na kon lu des mooy lu ne ñu fas yéene lu nu wax ci waaye ñu fas yéene am pas-pas bu dëgër ci Sëriñ Tuubaa dañu yoo xam Sëriñ Tuubaa ba mu naan usuuri xalal wala ahluhaa bi tafaaraqat لمدح الذي عنده المدين قصير Sëñ Tuubaa genn kër la amoon bi ñu dem ci géej gi mooy Tuubaa Daaru Salaam dafa war a commencé am Dakar Tuubaa rek la amoon ci kër te 1895 Tuubaa bi laa bëgg a digal kenn du Tuubaa kon ay këram gent bi ñu ñibbi àjjana 1927 jenn jumaa la bàyyi Njaaréem muy jumaay Njaaréem mu ne mooy Misbah ahlu sama wa najaat ahlul ard waa asamaan lamp bi leen di niital mooy jumaay Njaaréem waa suuf seenu texe mooy jumaay Njaaréem li ngay xamee ni nangu fay bi yàlla li ngay xamee ni yàlla fayee Sëriñ Tuubaa li ngay xamee ni Sëriñ Tuubaa ne fay yàlla gi agsi leen nii agsi la ñoom te du fa doog mukk toll ni yàlla du fi jóg dama ne genn kër la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon benn dëkk ni Tuubaa genn jumaa la fi bàyyi woon ba muy dem waxuma jumaa yi ne ci feneen waaye boo demee Tuubaa fekk fa téeméeri jumaa ak fanweeri yu julli ajjuma xanaa yàlla fay na si Tuubaa te jumaa Tuubaa bokk na ci lim di soroon këram yooyu gerte lañ waxuma la ñu naan këru Tiwaawan kër ga fa Mbooro kër ga fa Mbuur kër ga fa Ndar waaye dellu ci biir capital yi tubaab yi fu ci gën a xumb gën a riche gën a cher kër Sëriñ Tuubaa lay doon mu ne boole baylaat yi ak aftaan yi ak garabu yi ak ndox yi ak turki yi xëcc yi ñu pancarte yi dox nasaraan bi laaj lii lu mu doon mu ne xamal loolu naa leen teg na leen bis dana ñëw ma taxaw ci seen biir jël seen kër yi ne yàlla kenn la doon ko waxtu bu nekk yaa koy gis ñaata kër la Italie États-Unis foo dem ci àdduna bi kër Sëriñ Tuubaa yàlla boo demee tey ci da ngay dem dëkk yoo xam ne boo demoon lu mel ni Côte d'Ivoire yàlla fay na Sëriñ Tuubaa loolu it dañuy mu jëm bis bii mu waxee digal ne da ngeen ma ci sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala bis boobu xoolal ni mel béréb bu Sëriñ Tuubaa ma sa jaar fitna ko la fekk ko Sëriñ Tuubaa yàlla fekk na ko Sëriñ Tuubaa fay ko fa may yu dul dakk may yu dul jeex demal tey Libreville demal Mayumba demal Lembaréne xoolal ci biir yooyu Sëriñ Tuubaa daal wétali ko ak wéet di bëgg ndox bu ko am di bëgg denc du ko am bëgg yónni du ko am tey lépp nooy na foo dem nooy na jumaa yaa sorol yaa ngay jolli murid yaa ngay wiir ci yaa ngay dox yàlla fay na ko Sëriñ Tuubaa loolu mooy waral boo xoolee ci biir réew mi boo demee Tuubaa ñu ne ñaar fukki kër juróom-ñett yi kër Sëriñ Tuubaa loolu ci gox Sëriñ Tuubaa tey yaa ngi fi jumaa ju mel nii déedéet bu mel nii ñu ne kër Sëriñ Tuubaa ci biir Tuubaa noonu ngay demee kër Sëriñ Tuubaa ca Thiès kër Sëriñ Tuubaa ca ba ci Dakar ndax li mu jubal ci démb Cheikh Mamadou Mountakha indi ko di Massalikul Jinaan ak focus na Sëriñ Tuubaa amoon Dakar boo xam ne xotti bi dee garab bi jël Sëriñ Tuubaa mu taxaw ay tànkam bi rii ak der ñetti guddi léppul na lu ci leeri boromam yàlla fay ko Massalikul Jinaan kon tey te ni maa xam ba am sa kullama maba mi nag góorle ma xaw kat zolama jox ma man moo fàttali woon lépp loolu na hectare yi ko doon ne ba yàlla fay na Sëriñ Tuubaa màggal gi ñëw na te sànni ko ba aussi bi santaane bisam bu jëkk avec suukar lañ joxe woon def ci am xar
tey bii ñaata la ñuy defal Serigne Touba li taali bii di waajale tudde ko ay safariyaat rek mën naa matal ay biir Serigne boobu mu nekk am pas-pas am yitte ci fas yéene jëfal Serigne Touba loolu ndax yàlla fay na Serigne Touba ca lam doon sax yàlla fay na Serigne Touba ca lam doon wut ci ay guddeem ak ci bëccëgam yépp te duutu dakk yàlla ci boppam moo ko fayee Serigne Touba fay boobu yàlla fay na loolu mooy waral mu ne laanat nii xulubal abdaan tuhibbul biidaan wa suuraan yàlla nooyalal noo xol yi nooyalal nu ma jëmm yi bu ma laajee ñu joxe bu ma santaane ñu joxe xoolal dégg ko ba ci ñoom Cheikh Abdou Bachir moom Cheikh Sëñ Abdou Khadir wax jëfee ndigalu sëñ bi moom ñàkk suñu bakkan lu gënal bañ ko def xoolal boobu lay ak boobu yegg waay kon li ngay tegtale mooy ab murid pas-pas mu koy ñëw mag ñi benn chan lañ amul benn symbole mooy lan lu suñ tubaab bëgg dana am lu mu sant dana ko def moo tax yàlla fayee Sëñ Tuubaa dëlëf kii am tey dama seetaan benn vidéo sëñ Mouhamadou Mountakha am ku ko ñëw tey sànni xool sëñ Mountakha ci simplicité yi nekk sëñ Mountakha laa bi gi comme ñëwee wax nasaraanam mu nag sëñ Mountakha di jot ko ne ko merci beaucoup loolu sëñ Mountakha ne ko merci beaucoup loolu sëñ bi ne merci beaucoup xoolal loolu sëñ ay waa ji dañuy jàngale nit ay góor loolu ñoo di suul sëñ Tuubaa mer nañ ak lekk ñoo doon téye si am Bamba tey ay góor loolu ñooy leen CRD ñu préparé sëñ Tuubaa bis ba daje ba amee woon kon yàlla fay na sëñ Tuubaa ci def gi mu doon jëfal yàlla ci liggéey gi mu doon liggéeyal ko aramam xarit boo xam ne nag ñëpp a ca bokk jaam ñëpp xaj ci jëfi biir ak jëfi biir kon bu leen bu leen déggale ak bu leen déggale dara du la mën a convaincre xam nga ne lii dëgg yomb naa xamee lu dëgg ba na soxla léegi ñuy màggal daaw a dàqale dañu fële màggal lu daaw yi àndal ñu ne leen nii day gën a màggal daaw yii amul ko riir yi amul ko seen tubaab su moom daaw a gën a yàq maanaam daaw a gën a yàq rek doo bëri daaw a dàqale doo bëri te seen tubaab moo xaroon boppam ne wala Israël yëpp tamit day zaman xaw ma bu yëpp gis waaye man xaw ma ko jamono bu nekk amee jamono dëgër ba kenn mënut a am dara bu ma laajee doyal bu ma laajee doyal te économiste yeeg gars yi yëpp xam nañu ne dañoo nekk ci asma gi daal di aalami islamique crise alimentaire crise économique crise mondiale waaye suñu tubaab tey lay sàccee gën a riir tey lay yittee gën a mag dara taxawul dara doog te yàlla nga fi yëngu suñu tubaab di wéy tey nga ne noonu la ko julli yow Muhammadu Rasulullah mbirum suñu tubaab taw lay jëm ci dellu ginnaaw te fekkoog sow day gàtt gànnaar day ñëw Misra lay ñëw Makka Madina ñëw fan la ñu jëm ca si Amadou Bamba daf tasiiru ilayhi naas sharqan wa maghriban fa min raakibin barran wa min raakibin bahra min ash-shaami jaa'a wufuudu Makkata wa min Taybatin jaa'u wa jaa'atu Misra ñëpp lañ fax fan lañ jëm ci Amadou Bamba kan la ñuy wuti Serigne Touba kan la ñuy jox Serigne Touba dafa liggéeyal yàlla fay Serigne Touba kon moom lu mu gën a am yitte te Serigne Touba moo xam ne rajaa man yuhibbuni muhaqqaq inda allazi lii amali yuhaqqaq yaakaar yi ki ma bëgg li mu yaakaar du tas ndax man li ma yaakaar du tas kon ku yaakaar ni yaakaar du tas mukk moo tax dogu rek ak yitte rek ak engagé rek ak bëgg rek nañ fexe ba lépp lu ñu seere waaye seet sa jekk radiyallahu taala lu ko mooy la moom sëñ Tuubaa moo waxoon ne egg naa ci sama xëy yi sax moo bëgg sama jëfin bi mu ne bu fekkee Isa jenn la waa kër lu ko may jëf di ko may jëfa ko may loolu lu mu am fàq lu mu am joxe lu mu joxe du doy te mës a bëgg daal mës a dégg loolu ko may man ñu noonu lañ demal on est Cheikh Amadou Diaw Fakha sultaanul aarifiin ba Fakha def ko aarifiin nag fi mu ñëwee ci Sëriñ Fallu wax ataytuka yaa qutbal waraa mutadayyiban min al ahli wal awtaani xayraka naasiya wa laa ubaali bil baraaya jamii'an ilaa tabibi wallaahi képp taxaw parce que bii lañ war am bii la mag ñam parce que bii la mag ñam fii la mag ñi ne ko
mag ñi fii lañ doon dund kooku gii lañ amoon loolu leen mayal liñ bëggoon lépp ñoom tey su ko yàqu ko waraa bu dara yi ma min al ahli wal awtaani xayraka naasiya bàyyi naa njaboot ga fële tumay doom fële tumay dëkkaale fële mooy soxla yëpp maa naa leen ngir yow sëñ Tuubaa waaye wala soxla baa lii bil baraaya jamii'an fële wëññi ñu saa xadi boo buñ mere wallahi ñu tolal ya moo ma gërëmee sëñ Tuubaa ku mel yaa waaw mbokk taalibe yi yéen a gisandoo kon mel ni daal waxtaan wi daal tur nañ maam Cheikh Issa Diène loolu leen may nañ du wut kam maam Thierno borom Daaru wax daal wax ne sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am man Thierno lu ma sant naa ko def ab murid day moom dogg moom la mag ñi nekkoon kii la mag ñi nekkoon mosuloo am lan yëpp nii te mag ñi dañ ca boole woon ndaw ak dogu ak yitte ju toll ni lu mbir rëy rëy ñu xam ne sëñ Tuubaa la lu mbir rëy rëy ñu xam ne sëñ Tuubaa la Cheikh Issa Diène mii ma lay wax mas naa wax Cheikh Issa Diène mas naa wax ne bu ma doonaatoon ndaw Issa sëñ Tuubaa daa ko liggéey ba soxla yàq yaram yu tàggaloo soo yee kon jëf mooy dimbale ak tey non mbokk yi kon yaakaar naa yéen a gisandoo fii sëñ bi daaneel rek si kon pas-pas mooy jëriñ ak tey bi day dàq mag ñaay sunu royteef mag ñaay sunu dàkkuwaay lépp lu as gor di man daa nga di ko am daa nga di ko xool daa nga di ko doon mag ña doon nañ ko waaye jaay nañ lépp dégg nga ngërëm sëñ kon nun waruloo dàcc waxtu wu ne suñu yitte mooy war a doon Sëriñ Tuubaa foofu rek la ma ngi doon sëñ Moustapha Bousso mii loola rek la bëgg détail bii détail Sëriñ Tuubaa ñu ko bokk loolu ñuy defal Sëriñ Tuubaa la ñu ko bokk waxtu wu nekk loolu nag bu amee ab taalibe day fexe ba gaalu Sëriñ Tuubaa bu ubbi ku ne dara dem ci waa ko war a romb fexe ba mu yóbbaale la daal ndax fa ñu jëm ëllëg dara du ko doy te amul lu gën a wóor tàppal sa yëf ci gaalu Sëriñ Tuubaa ndax lu laay tàkk bàyyi kuréel moom mooy seen dina am dara mucc de kulli man bi ta'allaqa najaa min kadri dunya wa fi jawmi najaa tam mu lu koy tax a yees loolu mu nekk kon nag suñu sawwate la man ay yitte yu bari ci laa def yu xat ci man waaye jëmmi sëñ Moustapha mi yàlla na bàyyi yitte yooyu ñëw jëmmi béréb bii lu koy defee di kër Sëriñ Tuubaa gii ñu nekk jaral nañu bàyyi yitte yëpp ñëw wuy si ko ñëwit fekk si ko ndax noonu la war a demee ginnaaw man nag dama ne ci yitte dama bëgg man baale sama jokkoo nii waaye damay laaj addiya yi dem ci kër Sëriñ Tuubaa yi sa njuus nañ ma laal fee am voilà la lay ko wàññi daal di ne te ku ne fas nag li mu bëgg ci barke bis bi njëkk ci barke saxal bi ne ko koy laale sa njuus na demee ne yow Cheikh Moustapha te lañ bëgg rek balaa sëñ bi xaw ma sëñ bi li muy bëgg a wax waaye man li may tàmbalee rek mooy loolu da ci ku ne fas te mën a jaayante di dem ci kër jumaa kër Sëriñ Tuubaa bi na am ñu ne ci biir di laaj am ñu ñëw seen bopp ñi jege ñëw ñu ne ci ginnaaw am ñu leen jottali te ku ne fas rek nag ci barke weer biir bi
loola jaaxal lu nit sa biir rek loo bëgg a am ak loo yóotu lépp a teg fas rek bismillah Cheikh Moustapha gis nga dundee ngi noonu moom bu mu indi ato na mel noonu rek te jërëjëf Cheikh Moustapha bi xas yi jërëjëf nañ làmb ta fas ki jërëjëf jërëjëf yàlla ko sëñ bi noonu jërëjëf ato nañ ci fas aleykum salaam Nañu waaw soññee baax sëñ ay ca murit addi ji na ñëw ku ne xam ne ni jumaa ji daanaka noppi na peinture biti bi moo ngi dese suñu peinture biti bi dañuy monter lampe yi monter ventilateur yi monter sonorisation bi lal moquette yi ubbi jumaa ji kon nag daanaka noppi na bu ñu defee pëstéef bu ñu jógee fii daanaka kenn du taxaw kenn du laaj kenn leen te fii ñuy waxee am na bokk taalibe boo xam ni jox nañu ñaar fukki soowu peinture ñu koy wax seen Fallu Sylla peinture yi ñu ngi nii ñu génne leen li teg ko nii ngeen di gis ba ci démb ci ndindi lañ nekk di kàddu bi ñu noppee mu wax ne dinaa def ñaar fukki soowu peinture xëy na indi na ko tey kon maintenant ni bu ñu ci jàppee peinture bi dina àgg peinture bi 1,35 million moom mooy peinture mooy début safa bi nga xam ne moom war a safa ñu am ci soow bi 500 000 moo koy safa kon 1,535 million bu ñu ko amoon peinture nañu biti bi yëpp nga xam ne accessoires yi moo ñu dese moquette yi jàppandi na ñu ngi ci biir salle bi ñu denc suñu peinture biti bi dañuy monter accessoires yi ubbi jumaa te nag wax dëgg yàlla ubbi jumaa ji jot na te dina sëkk rawatina bii ñu toll nga xam ne ñu bëri dañuy am jàll ak dugalite ñu ngi julli ji kon nag nga ci kenn ku ci nekk yaa ngi wax si diggante Sëñ Tuubaa nga fexe ba sa ñax tàbbi ci biir ndax liggéey bi ku ne xam na ni positif rek moo fi indi ku ne xam ne tamit ak jaayante rek moo fi indi jaayante boobu nag dañ ko wéy de màggal liggéey bi jébbal caabi Cheikh Mouhamadou Mountakha sëñ Moustapha Bousso nag kenn amul fay ndax lii fi la yii doon yow te dafa am lu ñu jiital mooy woo daayira yëpp ngir ñu participer ci jumaa ji ba sëñ Massar Fall moo doon coordonné loolu ba am na lu muy gën a dajale kon suñu Moustapha Bousso am royukaay la suñu Moustapha Bousso bu suñu Tuubaa ñor la sëñ Gana Messere ñoo ngi lay sant bu baax ñoo ngi lay gërëm bu baax ndax lii nga def ñun xam na ne amoon nga gàtt ndax ay kilifa yu mag ñoo la soxla ca télévision day ñëw Touba TV sëñ am sant si Abdoulaye dépassé Touba ñëw war a toog ci émission boo xam ni dañoo waxoon ni sëñ Gana Messere mën si ñàkk kon su la neexoon joxe ndànk ndax ñooñu ay kilifa lañu fan lañ ci gën waaye nag sa diggante si Moustapha Bousso ak sa bëgg si Touba ak kër si Touba gi ñu la ñor fi nga àgg moo waral nga xajal ñu ne ma teel a jox ma waxtaan ak si Touba ba teel a yeewu ñu dem Dakar kon nag ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay gërëm suñu xol seet na teew buy ndax bis bi ñor bu ma ñor moo ci suba nga teel a ñëw ak suñu kër benn yaa ngi yor sama day jaay bu fal ba waxtu bi jot nga ñëw fii kon nag suñu xol seet na ci buy yàlla na suñu Touba fay ci barke xasida yi kon ni leen ko waxee woon safari day wëy sëñ Moustapha Bousso dafa wax ni dafa bëgg ñu dundal safari ci xasida yi ndax ginnaaw ko ñu suñu Gana yeesalee suñu pas-pas bëgg Sëñ Tuubaa ak nangoo liggéey Sëñ Tuubaa dañoo war a wëyee xasida yi
ginnaaw bu julliti ba noppi kon bu kenn dem ni toog ñu wéyale xasida yi déglu si Moustapha Bousso mu ñaanal ñu ku ne doog a yéwee kon loolu mooy ndigal bi si nga xam ne dafa am gàtt moo tax